wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yenent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi tàmbalee nuyoo bi ci ziyaare Sëriñ Muntaqa al xalifa al aam li taifa al muridiya, di ñaan suñu borom mu may ko wér ak fan wu gudd ba lim yéene liggéeyal maamam Sëriñ Tuuba mu àggale ko ak sagoom. waaye ni ki noonu tamit dañuy ñaanalee Sëriñ Abu Muhammad, di ñaan suñu borom mu kàttanal ko dëgëral ko ba lim yéene liggéeyal maam Cheikh Anta ak Sëriñ Tuuba mu àggale ko ak sagoom. comme niñ ko baaxoo mbokk yi, ci weeru koor wi commission bi nga xam ne ñoo yor mbirum xam-xam ci dëkk bi ci njiitul Sëriñ Sam Guédé, waaye ci kilifteef Sëriñ Abo, ñi amal ay jataay yoo xam ne dañ ci gàggantiku ci suñu wàllu diine. mu mel ne nag commencé woon nañ ko ci ajuma jëlee weesu, àndoon ceeg suñ maam Balla, ñu doon wax ci lu aju ci wàllu koor, la koy defar ak la koy yàq. waaye nag noonu tamit tey jii insha allahu taala dañuy continuer waat jataay yooyu rek ci beneen buntu, ci beneen ponk bu am solo ci diine, te mooy lu aju ci wàllum denc soxna ak fase see ak la koy yàq. waaw bu ko defee lu aju ci mbirum denc soxna bu ko defee kon ñu ci ànd ak Sëriñ Am Silla, ñu war koo jàngal laaj yi mu ñëw ci tontu yi insha allahu taala. kon sëriñ bi ginnaaw boo nuyoo nga ñëw ci suñu laaj bu njëkk. mbokk mi day laaj mu ne la mooy àtteb jullit bi nga xam ne day ngoro ci kaw ngoro mbokkam, maanaam day labat ci kaw labatu mbokkam, la mooy àtte bi. bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslim. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. yéen mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, tey jiital ci ziyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul aam li taifatil muridiya ak Serigne Abou Mohamed xalifa Cheikh Mouhamadul Mamoun, di ñaan suñu borom yàggal leen fi, may leen ak wér ba lépp lu ñu yéenee liggéeyal lislaam suñu borom jàppandal ko, ñu ànd ak seen sago ak mboolem jullit ñëpp. di leen ndokkeel, di leen baalu àq ci weeru màgg yi, te ñaan suñu borom nangul ñu mboolem suñu jaamu yàlla yépp. lu aju ci wàllu labat mooy ngoro ci biir ngoro, loolu day lislaam dafay tere ngoro ci biir ngoro. maanaam jigéen nit ki saa yu demee ci barab wax fa bàyyi fa kàddoom ba nangul ko ko ak doonte mayeeguñ ko ko, dañuy tere keneen di dem foofa di ko labatat. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon laa yaxtubu ahadun ala xitbati axi. ab jullit sëñ te fekk moromum jullitam mu ngoro jigéen ba nangul ko ba mu bàyyee fa kàddoom mu ñëw di labatat kooko. boo demee ci risaal sax dafay wax ne laa yaxtubu ahadun ala xitbati axihi wala yasuumu ala sawmihi wa dalika isa rakana wa taqaraba. waaye bu demee ba am ak sorente juboo, bu boobaa ab jullit amatu sañ-sañ ñëw ci jigéen googu nga xam ne joxe na kàddoom nga ñëw yow di ko labatal. xanaa ab faasiq
bu fekkee ci mazhab Malik may naan bu fekkee ne ab faasiq la koo xam ne jubut ku jubadi la sa jigéen gi xam nañ ku jub la nga xam ne bu ko labatee mënu ko yore ku mel na moom lislaam may la nga dem xëccoonteeg moom ba nangu ko ci ay loxoom allahu taala alam. jërëjëf sëriñ bi ci leeral li am na solo lool kon mbokk mi de laaj moo ne la mooy àttab sëy boo xam dañ koo fas waaye jaarale ko jumtukaay yu bees yi maanaam xeeti internet bi ci nañ ko jaarale sëy boobu ndax dina baax wala lu ci lislaam wax. sëy de ci jumtukaay yu xarala yu bees yi xam nga sëy moom danoo sopp rek bu ñuy mayee mu nekk jotaay mbooloo ma teew fa kilifa ga war a maye su ko defee ñu waare def ay xutba yu mel noonu dañ koo sopp rek kon bu ca amut duñ ne kon sëy ba baax na saa yoo xamee ne nit ki war a mayee bu la wóoree ne moom la rek kilifa gi war a mayee moom la rek bu boobaa moom ijaab ab xabul bu xasee am moom bu boobaa sëy di wér na amma seede akuk can loolu moom mënees na ko bañ a amal ci jamono ji ñuy maye waaye balaa sañee wéet rek bu boobaa mën naa tudd gin can gi duñ juboo ba noppi mu sàkkal ay seede yi wane ni diw sàngam mi may nañ ko diw waaw loolu moom dara néew ci. jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi am na solo lool mbokk mi day laaj mu ne la may àtte waa ji nga xam ne dafa takk soxna waaye bi muy takk soxna si daa toll diggante waaye moom na xamu ci dara ginnaaw ba mu wéeteeg moom ba noppi lay doog a xam ne soxna si bi mu koy takk daa tolloon diggante kooku liy àtte bi. waaw nit ki day saa yoo xamee ne dañ koo may soxna si tollu diggante waaye xamu ko ba mu demee ba joteeg moom nag dul ko xam bu fekkee ne ëmb boobu ci feneen la bàyyi ko waaye bàyyi ko wul ci moom kon bu fekkee ne dafa wéet na ba noppi door koo xam bu baax fëy ba leen koy tas sa ñoom ñaar doot ñu mën a takkante ba faw li ñuy wax muharramu ta'dib bii ca la bokk mooy jigéen saa yin koy mayee ci jamono joo xam ne waree su ko cee mayee muy jàpp laab wala mu nekk ci idda nga ñëw takk ko ca biir idda ja sëy moom ca biir idda ja sëy boobu dañ koy tas sa ñoom ñaar tuuti mën a takkante ba faw bu fekkee nag moom moo ëmbal jigéen gi moo dox ak moom tànk caaxaan ba ëpp ëmb sososa ñu gaaw ko may kon bu boobaa moom sëy boobu moom dañ koy firi rek bu demee ba am doom mënees na koo mayaat loolu mooy taqrir allahu alam. jërëjëf sëriñ bi ci leeral li am na solo lool mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtte bi ki nga xam ne dafa yor ñeenti soxna ginnaaw ba nag mu daal di fase kenn ci ñoom bi nga ko fasee muy ànde woon nag ci biir ànde ji moom soxna si mu yëg ne daa ëmb te boo fekkee na moom borom kër ba takkaat na keneen kon kooku liy àtte bi. li ñu war a jëkk a laaj mooy ban xeetu fase la ko fase nit ki bu fekkee dafa am ñeenti soxna fase kenn ki wëlbati ku takkaat keneen te moom jigéen gi bu muy iddawu yëpp ne dafa tollu diggante kon leen war a xam mooy ban façon fase la ko fase bu fekkee ne pasam payla la ko fase mooy pase moo xam ne manees na ko nangu na ak delloosi li fekk idda ñu jeexoon nga xam ne manees na koo delloosi bu baax dañuy jàpp ne ba tey soxnaam la moom bu mu sëy doxut diggante moom ba léegi kon bu boobaa moom amul sañ-sañ takkaat keneen kon bu fekkee dafa takk keneen sëy boobu fasuwut bu jaxasoo moom njaaloo la bu ci amee doomi njaaloo la waaye nag bu fekkee ne da koo fase moo xam ne ak pay la mënu ca am mu ne talaaqul bàyyin wala talaaqul batta lu mel ne que mu fase ko ñetti fase moo xam da koo fase ci jenn jamono ñetti fase wala mu fase ko jëlaat ko fasewaat ko jëlaat ko fasewaat ko jëlaat ko ba muy ñetti yoon kooku moom bu boobaa diggante moom ak jigéen gi seen diggante jeex na foofu dañuy jàpp ne ñett fa nekk waaye ñeent nekkatu fa kon am na sañ-sañ kon takkaat keneen. jërëjëf sëriñ bi ci leeral li am na solo lool mbokk mi day laaj mooy la mooy ndax kilifa sañ naa
fecci maanaam dindi sëyu doomam ndax kilifa sañ na loolu. kilifa day am na sañ-sañ bu ne ci doom mën na koo ñaanali soxna nag waaye du ci sart mën na koo dem ñaanali soxna waaye bu ko xasee may soxna quarante et un am naa ko man 41 ah wax nga dëgg de kon ba tey ñu kon ne ci ñeenteelu laaj bi mbokk mi day laaj mu ne ndax kilifa sañ naa dindi sëyub doomam ndax kilifa sañ naa fekk doomam am soxna mu dindi ko ngir am lu ca naqari xëy na ndax sañ na ko. kilifa day lu mu am sañ ci doomam bu ko xasee ñaanali soxna ban xas ko may mënatu koo dindi ndax amoon na ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne dafa mayoon ab jaamam soxna gannaaw ba mu mere jaam ba bëgg a dindi ji mi pas-pasu sëy ba bëgg a tàqale seen diggante kooko dem wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi ne ko sëñu ko innama talaaqu man yaxusu bi saaq ay innama talaaqu man axada bi saaq nee na borom kër moo sañ a tas ab sëy yenn saay nag yoon mën na koo dindi bu dee ba sëy bi am fu mu toll foo xam ne mel nekk jigéen gi di loru ci sëy bi nga xam ne loolu rek lay jële ci sëy bi ba am na sañ-sañ ñaan borom këram baat bu ko mayu nag am na sañ-sañ dem ci yoon bu gisee ne lor ji am na mën naa wax borom kër bi ne ko fase ko bu ko nangutu fase nag yoon na ko fase naa ko sëttu waaye waajur moom ak mbokk ak ku mën a doon rek lu mu am sañ ci nit ki ba may ko soxna mënatu koo dindi allahu a'lam. jërëjëf sëriñ bi ci leerali leer na nañ te am na solo lool mbokk mi day laaj mu ne lan mooy pasem fayli maanaam pasem rajan ya mooy lan ak tamit ki ñu fase kañ lay war a dem ñibbi jël ay bagaasam waaw loolu mooy laaj bi. pasem fayli day mooy pase moo xam ne nangu na delloosi saa yoo xamee nit ki fase na soxnaam lu yées ñetti pase te nekkut pasum simmikonte mooy pasem pay alal te ba mu koy fase bu fekk na wéet naa moom njëkk ndax ku takk jigéen laataa muy joteeg moom mu may ko baatam kooku idda du ci am ak pay la du ci am day mujj nekk talaaxul baay kon pasem pay la mooy pase moo xam ne nangu na ak delloosi saa yoo xamee nit ki fase na soxnaam lu yées ñetti fase li fekk idda li jeexut am na sañ-sañ wax jëmi soxna si ne ko maa la fase woon génn naa ci kon neexoon tam mu dem jaxasoo moom yéene ca delloosi ko loolu mooy pasem payle ko defee nag kañ lay mën a jël ay bagaasam ñibbi jigéen moom buñ ko fasee suñu borom du ko digal ci néeg bi mu nekkoon di sëy mu toog fi idda ba iddaam jeex mu doog a ñibbi góor gi sañu koo génne waaye moom buñ ko fase itam mu mer génn ndax suñu borom loolu leen wax laa tuxrijuhunna waxaat ne wala yaxrujna waaw buñ leen génne waaye ñoom itam buñ génn kon buñ leen fasee moo xam jigéen gi borom këram daa faatu mooy idda day ku jëkkëram faatu moo xam ñu fase ko biir kër jëkkëram ca néeg ba mu doon sëy fa lay toog ay daw ba ay daan jeex ko defee nag mu doog a jël ay bagaasam dem waaye kañ lañ koy fase nag mu doog a dem mooy bu fekkee ne fas ne ko parce que moo xam ne ak pay la mënu ci am waaw lu mel ne que talaaxul bàyyi mooy fase ko ñetti fase waaw seen diggante jeex na wala mu simmi konteeg moom lu mel ne que jigéen gi yëg na lor goo xam ne borom kër bi mu ngi ko koy lor sa mënatu la toog muñ am na sañ-sañ wax ak borom këram ñaan ko baat
bu ko nanguta may baat nag am na sañ-sañ dem ci yoon bu demee yoon bu gisee na lor ji am na mu wax borom kër bi na ko fase ko bu ko nanguta fase nag moom yoon daan na ko fase naa ko sa turu bu boobaa nag dañu ay daw ci biir këram ba ay daam jeex mu doog a nag dem nga xam ne borom kër bi bu ko bëggee takkaat faaw day dem rek awaat fa mu awoon day dem ñaaniwaat ci kaw ndaw si d'accord ak kilifaam d'accord mu joxewaat can ñu mayewaat ko waaw. jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi mbokk mi day laaj mu ne sëy ku ne xam na ne ay seede dañ ko cee sàkk waaye nag ndax am na ab lim wala amul lim ay seede ci sëy ndax am na mu war a toll wala déet. waaw seede moom bu dee ci mazhab Malik lu mu néew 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 mat ñaar ñu maandu loolu la borom Risaala waxoon laa nikaaxa illa bi waliyin wa sadaqin wa shahiday adlin fa in lam yushhida fi l aqdi fala yabni biha hatta yushhida faaw mu am li mu néew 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 faaw mat ñaari seede yu maandu bu fekkee ne mënoo am ñaari seede yu maandu nag bu fexe ba mbooloo ma bari fexe fa ñuy mayee mbooloo ma bari waaw loolu moom lañ ci sart waaye mënees na ko bañ a amale nag ci fa ñuy mayee ab sëy bu amut ay seede ca barab ca jamono dañ koy maye itam du tee pas-pas sëy bu baax na ndax seede akuk can moom sartu sexala fi duxul nga xam ne balaa wéet am faaw nga dogal ko ak can sàkk ay seede yu seede ne diw sàngam may nañ ko diw ngoo ko. jërëjëf sëriñ bi ci leerali mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtt li ñuy wax maanaam takku suuf ndax loolu dagan na ak lan mooy àttam bu fekkee lan mooy àtt bi. takku suuf ñuy wax ni kaaw sirr sëy sekkare ñenn ci wala fi di ko wax takku suuf ab sëy saa yoo xamee ne ponk ya daje na ci kilifa gi war a maye na am nay seede tudd na lu can te jigéen gi itam lenn luy tax sariya araamal diggante moom ak góor gi amu ci amut araamu ko ci wàllu nàmpaale araamu ko itam ci wàllu askan te jigéen gi itam nekkul jëmmi ci koo xam ne day xarman aj wala umra nekkul koo xam ne dafa nekk ci idda yooyu yëpp amu ci sëy bu mel noonu ci lislaam moom la ñu pas-pas bu wér sëy bu wér ngo waaye saa yoo xamee ne borom kër bi digal na seede yi ne leen nan nëbb sëy bu ko kenn yëg loola bu baa takku suuf la ngay tudde donte sax kenn nit la leen wax ne nañ ko nëbb bu mu ko yëgal bu leen ko wax sama soxna bu fekkee dafa am ñaari soxna xëy na ragal na ko bu leen ko wax sama aaw bi wala bu leen ko wax waa kër diw sàngam wala bu leen ko wax waa dëkk sàngam wala sax bu leen ko wax ku mu mën a doon rek bu kër ji bu ko waxee seede yi ne nañ ko nëbb bu mu ko yëg rek loolu takku suuf la nga koy tuddee bu boobaa nag lay àtte ba dañuy wax ne sax bu fekkee ne kilifa gi ak jigéen gi ak ki ñuy may ñoom seen biir bu mànkoo woon na nan nëbb sëy bu ko kenn yëg waaye waxuñu ko seede yi bu baax loolu kenn ko jàppate ko suuf jigéen gi itam bu mànkoo woon ak seede yi wax lañ ko itam kenn ko jàppate ko suuf comme balaa mën a nekk takku suuf mooy borom kër bi ci boppam mooy sàkku ci seede yi ne nañ ko nëbb donte kenn nit da leen wax ne nëbbu leen ko sax loolu takku suuf lañ ko tuddee léegi nag lay àtte ba mooy bu fekkee ne wéet amagut wala sax wéet am na mooy jigéen gi góor gi jote na ak jigéen gi wala jote moom bu faa dañ koy firi même bu fekkee ne jote na ak moom sax waaye yàggut yàgg nag dafay dellu comme ci yàggaayu aada waaye itam da nga koy firi waaye nag bu fekkee ne yàgg na nag bu boobaa kon bu fekkee dafa yàgg ba lañ ci doon ragal amatute bu boobaa moom dañ koy wéyal dañuy wéyal jëmmi sëy bi su ko defee lañ ci ajoon mooy nëbb ga ñu dindi ko bu boobaa noonu allahu taala. jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi mbokk mi day laaj mu ne soxna si nga xam ne boroom këram dafa tukki am fa diir bu yàgg ay at ginnaaw bi am ay xibaar dikkal ko xamal ko ne boroom kër ba faatu na mu daal di xeddawu ba noppi ñu jox ko rakki boroom kër bi bañ am juróomi at moo ko rakki boroom kër bi waaye ñu jékki-jékki rek gis boroom kër bu njëkk ba daal di jékki-jékki feeñ ñëw ñu lay att bi fekk boobu bàyyi na ko ñaari doom tam ba may dem amoon na ñaari doom laa day boroom kër bay dem atte boobu
luy àtte bi lu ci borom xam-xam yi wax. waaw jigéen day bu fekkee ne da doon sëy ne ci buum gannaaw ba mu jot ab xibaar bu ko xamal ne ko kat borom këram faatu na mu sukkandiku ci xibaar boobee daal di ay day ku jëkkëram faatu muy 4 weer ak fukki fan ba mu ay daw ba noppi ñu jox ko rakki borom kër bi wala ñu may ko keneen rek bu fekkee wéet amagul kin ko may bu fekkee ne joteeg moom bu yëgee ne borom kër bi ñëw na wala mu ngi dund ci barab sàngam rek bu baa dañuy tas jëmmi sëy bi ci ku ñaareel ki delloo ku njëkk dañuy tas sëy bi ci ku ñaareel ki delloo ko ku njëkk ak lu mu yàgg-yàgg nag bu fekkee wéet amagul waaye nag bu fekkee ne nag wéet xas na am nag ñu doog a yëg ne nag ku njëkk ka mu ngi dund wala ñëw na bu baa kon kenn du ko tas di ko jox ku ñaareel ki bu fekkee nag Ahmad ak imaamu Shafii ñoom dañuy gis ne moom saa yu borom kër ba ñëwee rek moo xam kii ñu ko mayaat wéet naa moom wala wéet moom dañ koy tas delloo ko ku njëkk waaye ci masab Maalik moom bu fekkee ne wéet amagut dañ koy delloo jëm ku njëkk bu wéet xasee am nag dañ ko wéel wallahu ta'ala alam. jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi mbokk mi day laaj mu ne lan mooy façon passé wala fase am na ay ndax am na ay façon maanaam façon passé la bëggoon a xam mooy lan ak tamit ki ñu fase fan la war a idda woo fan la war a jàppee idda. waaw xeeti passé yi day ñett la benn muy talaaqu raji'iyya muy passem payle ak talaaqul baa'ina ak talaaqul batt waaw passem payle mooy passé moo xam ne matul ñett ma ne nangu na ak delloosi waaye li fekk idda ji jeexul rek mën ngaa jëliwaat jigéen gi nga xam ne boo ko xasee passé moomu dañuy wax ne diggante boobu yéen ñaar ko ca faatu ka ci des di dund mën naa doon morom ja te lépp lu war ci borom kër ci soxnaam day continuer di war seen diggante yéen ñaar li fekk idda jeexut waaye nag bu idda ji xasee jeex nag dafay nekk nag talaaqul baa'in baynunatu suxraa la ngay tuddee nga xam ne moom mën nga koo takkaat waaye ci kaw nag nga awaat fa nga awoon dem ñaaniwaat dégg nga ci kaw jigéen ngi nangu ay kilifaam nangu nga joxe kenn wut ay seede loolu mooy bu xasee idda ji bu xasee jeex rek dafay mujj nekk léegi talaaqul baa'ina wala bu ñaareel bi mooy mu nekk pasem baa'in mooy mu wax léegi jigéen bu fekkee ne da nga koo fase te fekk na jotagoo wéet ak moom parce que moom pasem baa'in la mën nga koo takkaat waaye ci kaw nga dem ñaaniwaat ko ci kaw mu nangu nga awaat ci kilifa yi fa nga waroon a aw loolu mooy pasem baa'in ak mooy moom lañuy wax baynunatu suxraa bu ñetteel moom lañuy wax baynunatul kubra mooy nga fase sa soxna lu ëpp ñaari fase mooy nga fase ko ñetti fase rek kooku moom ba'da zawji rek loo ko mën a takkaat lu may ne dafa iddawu ba iddaam jeex yàlla dogal bu sëyiwaatee feneen ci sëy bu wér borom kër ba joteeg moom fase ko mu iddawuwaat ba iddaam jeex bu boobaa nag nga doog koo sañ a jël yooyu mooy xeeti fase yi léegi fu mu sañ a fu muy iddawoo moom jigéen gi buñ ko fasee moom ci kër gi mu doon sëy ci néeg borom këram fa lay iddawoo idda nag moom li muy tekki ci lu wax rek mooy ab lim diir bi nga xam nga moom nga war a toog bu fekkee ne kun fas la ñetti xuru wala ñetti weer bu fekkee ne ko tollu diggante la iddaam mooy bu nee ba am doom loolu lépp ci kër borom këram gi mu nekkoon di sëy fa la koy defee ba iddaam jeex am na ci koo xam dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko day sama borom kër ay jaamam dañ koo rëccoon moo demoon di leen dabu ban demee jaam yi kompaloo ko rey ko léegi man kër gi ma féetale woon ma war faa ne woon dina dew ma waroon faa ne kër ga moomu ko ndax man na maa dellu fu ma jóge wat ngeen ci ne ko saxal ji néeg bi nga nekkoon doon fa sëy toog fa ba sa àpp jeex nga doog a mën a dem kon nit ki saa yi ko fasee ci biir kër borom këram la war a toog ko ay daw ba ay daam jeex borom këram sañu koo génne waaye moom bu mer itam génn ndax loolu ndigalul yàlla la ba ay daam jeexee nag moo doog a nag bañ ay bagaasam dem même itam ki nga xam ne borom këram dafa faatu itam ci kër borom këram boobu lay nekk di ay daw ne day wafaat
léegi bu demee ba ay daje jeex mu doo ko jëlee bagaasam dem waaye duñ ko sañ a fas rek mu jékki-jékki génn loolu dëgganut lu haram la allahu taala alam. jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi mbokk mi day laaj mu ne ndax nit sañ naa denc soxna ngir bëgg a xëy na am réew mu nekk ay kayit xaw ko faa jafe mu xam ne bu fa dencee soxna su ko dëkk mën naa tax kayit yi yomb ko mun na dafay denc soxna ndax kooku loolu sañ na ko ngir na rek daa bëgg a am ay kayit foofa. sara yéen day bu fekkee ne ci sariya moom sëy moom saa yoo xamee ne sàtt ya daje na ci ponk ya daje ci rek al ijaab wal qabul am ci rek sëy ba moom kenn du ne ci sariya wérul moom donte nag mën na noo xuluqiyan moom jëf ji mën naa nekk jëf ju ñaaw ndax bu fekkee mën naa lal ay wor ak ay pexe ci suuf ngir bu amee ay kayit tàqalikook moom nga xam ne ay kayit rek boo ko yitteel loolu moom bu baax dañ naan lim def na jëf ju ñaaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab na ngeen di ragal yàlla te ngeen rafetal seenu sàkkin da ngeen di sàkk ngeen koy rafetal kon bu fekkee bëgg am ay kayit donc moo ko puus ci mu takk soxna te sëy dafa nekk jaamu yàlla nga xam ne mën naa lar ay pexe ca suuf bu ci amee mën naa tàqalikook moom boobaa moom ci sariya moom saa yoo xamee ne sàtt yi daji nañu kilifa gi war a maye na lépp loo xam ne sariya day tax mu araamal jëmmi sëy ba diggante góor ga amu ca waa moom pas-pas boobu dañ naan wér na bu ko takkee kenn du ne takk ba wérut bu sëyee moom itam kenn du ne laa njaalo sëy boobu moom wér na saraan waaye nag ci suuf nag xëy na war yam ca lal mën naa tax ñu ne loolu baaxut mooy ci wàllu jëflante gi daal jëflante bu ñaaw la waaye moom sëy boobu moom wér na allahu taala. jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb ki nga xam ne dafa denc soxna waaye nag soxna si dafa nekk kuy jàng soxna si daal ke sartal na ko faaw rek may bàyyi ma àggale sama jàng moom mu daat cee d'accord bañ demee ba ca biir nag mu mel ne borom kër ba daa bay génn ci la mu ko waxoon mel ne ku bëgg a joteeg moom ndaw sa daal bañ na ko kon de bu naree demee noonu nga fase ma waaye du ma ko nangu kon loolu la day àtt bi la mbokk mi laaj. ab jullit day saa yu sàttanteeg moroomu jullitam lam sàttanteeg moom da ko war a matale ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon al muslimuna ala surutihim jullit lépp lu mu sàttanteeg moromum jullitam ba dut lu diine lislaam tere la ko war a matale moom gannaaw dafa sàttanteeg moom ci bi mu koy takk ne ko dama lay bàyyi nga jàng ba sam jàng yegg bu dee ba yàlla def mu takk ko ngir sàtt ba mu sàttanteeg moom moo tax mu jot ca bu wëlbatikoo ñëw ne da koo bëgg a indi muy sëy si bu boobaa moom jigéen gi am na sañ-sañ na ko danga may bàyyi ma eggal sama njàng baa nga may ma sama baat ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon fa inna awla suruti mastahlaltum bihi al-furuj waaw fa inna awla suruti an tuufu bihi mastahlaltum bihi al-furuj sàtt yi gën a yay ci yéen wala gën a mën a matale mooy sàtt bi ngeen sàttante jigéen ci ba ngeen koy takk sàtt bi ngeen sàttante jigéen ba tax ngeen jot ci moom kon loolu la sàttanteeg moom moo tax mu jot ci moom kon bu wëlbatikoo bëgg a génnaat ca sàrt ba am na sañ-sañ na ko mu may ko baatam baa mu bàyyi ko mu eggale am njàng mbaa may ko baatam kooku moom sañ na ko moom jigéen ki allahu taala. jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi mbokk mi day laaj mu ne kii ab chrétien la boo xam ne dafa dugg ci lislaam waaye ay waajuram yi nga xam ne ay kilifaam duggaguñ ci lislaam moom nag bi mu demee ba toll ci bëgg a dugg néegu sëy ñuy laaj ba xam kooku kam moo war a féetewoo kilifteefam. nit day dañuy wax li ñuy wax wilaayatul am ak wilaayatul xaas wilaayatul xaas mooy jigéen gi ki ko war a maye mu ngi fi muy waajuram wala doomam bu fekkee ne ko demoon ba dellusi la am na doom ju mat mu kàllaf sàtt ci kilifteef dëkk ki moom mu mën koo maye wala ay magam wala yu mel noonu bu ne wilaayatul am nag mooy koo xam ne amul kenn ku ko mën a maye menn mbokkam gisuñu ko lu mel ne kii nga wax nga xam ne dugg na ci lislaam waaye ay mbokkam kenn dugg ci lislaam amul kenn ku mbokkal gañu ko war a mën a maye bu boobaa dëkk ba mu duggee ci lislaam rek mën naa dem ca borom dëkk ba wala ca jàkka ja imaam ba fa nekk jox ko kilifteef mu maye ko jële ko mbiram allahu taala
jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi. mbokk mi day laaj mu ne kii soxna soo xam ne borom këram dafa tukki diir bu yàgg te xamut ci moom dara mu dem ba xaw a tiit ci boppam moom soxna sa bëgg a amaat beneen borom kër ñu laaj kooku liy àtte bi. loolu la ñuy wax al mafqud koo xam ne borom këram dafa tukki ay ati at xamul ci moom dara. Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas salah hayya 'alas salah hayya 'alal falah hayya 'alal falah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. bismillah kon ñu continuer mbokk mi day laaj mu ne soxna si nga xam ne boroom këram dafa tukki diir bu yàgg xamut ci moom dara mu dem ba xaw a ragal ci boppam lu mel ne njaalo wala yu mel noonu muy laaj bu bëggee am beneen boroom kër nu muy def. waaw bu fekkee ne koo xam ne borom këram dafa tukki lu yàgg sa xamul ci moom dara woote wut yónneewul bu demee ba bëgg a sëyiwaat feneen bu boobaa bu fekkee ne borom kër ba bàyyil na ko fi ak dund te ragalut njaaloo day yëkkati mbiram yóbbu ko ci yoon buñ demee yoon jox ko àppub ñeenti at moom la ñuy wax ajalu talbiim ngir boo xam ne dafay muñandiku su ko defee muy gëstu nag mbirum borom këram boobu fépp foo xam ne yaakaar na ne buñ ko fa yëglee mën nañ ci am information ñu yëgle ko fa war na ci jumtukaay yi xarala yu bees yi
buñ demee ba ñeenti at yi mat te xamuñu ci mbirum borom këram moomee dara boobaa yoon da koy digal mu idday ku jëkkëram faatu dañ koy jox jëkkër ji dañ koy jox àtte ku faatu su ko defee mu iddaw ñeenti weer ak fukki fan su ko defee nag bu idda ji jeexee am na sañ-sañ dem sëyiwaat feneen waaye nag bu demee bu fekkee ne ci biir idda ji wala gannaaw ba idda ji jeexee yëg nañ ne borom kër bi kat mu ngi dund ci barab sàngam wala ñibbisi na bu baax dañ ko koy dellowaat waaye bu yàlla dogalee nag ñu maye ko ba mu sëyi feneen ba ko wéet ak moom jotee ak moom ñu doog a yëg ne borom kër bi njëkk ba kat mu ngi dund bu baax kon bu baax kenn du ko tax di ko dellowaat ku njëkk dafay daal di ñàkk loolu mooy bu fekkee ne bàyyil na ko fi ak dund sa moom jigéen gi rëgalut njaalo waaye bu fekkee ne bàyyil ko fi ak dund wala mu ragal ne moom mën naa njaalo diir bu fi toogee di ko xaar mën naa njaalo kon bu boobaa yoon dafay tas sëy bi mu idday ku ñu fase ko tey mu doog a dem wuti yeneen jëkkër wallahu ta'ala jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi mbokk mi day laaj mu ne day dégg ñu ne lislaam may na borom kër mu dóor soxnaam ngir bu fekkee ak jalgat li gis ci moom muy laaj ba xam ndax dóor yooyu am na ay limite wala bokk nu mu ko soobee rek la koy dóoree. lislaam day nit ki saa yoo xamee ne soxna si am na ay jafe-jafe yu feeñ diggante moom ak moom commencé feeñal ay bang ak yu mel noonu bu boobaa di yëkkati boppam ak di feeñal yeneen jikko yoo xam ne newul woon ci moom bu boobaa lislaam dafa digal jëmmi borom kër bi mu jëflanteeg moom ci anam yi bi ci njëkk mooy na ko waar ci ragal yàlla xamal ko ne ko sëykat jaamu yàlla la képp ku ci nekk te sellal ko suñu borom bindal ko ci tiyaaba waaye saa yoo xamee nag sellalu ko wala mu def neneen lu bokkut ak noonu am na ay tëkk yu ko ciy xaar bu fekkee ne nekk na koo xam ne ak imaan ak ngëm yàlla mu ngi ci moom ab jullit saa yu ak ngëm yàlla nekkee ci moom buñ ko waaree dana jeexital ci moom bu fekkee nag waar googee jeexitalut ci moom ma nga jàpp fam jàppoon bu baa nee na nga ko tongu mooy na nga ko gàddaay ca lal ba àq yi mu amoon ci yow na nga ko xañ mooy bu ngeen tëddee ca lal ba nga wan ko ginnaaw wàññi sa jëflanteeg moom loolu lépp nag ngir jublu koo jàjj rek bu fekkee ne dellu si wut nee nag bu baa da nga wut ab yar nga bàcce ko ay waxuñu dóor mel na ngay dóoranteeg moom di xeexante moom dana yar bi nga koy dóor sax na toll na ab socc waaye nag darban ghayru mubarrih lañ wax ne nekk dóor boo xam ne bu mu damm yax bu mu génne deret bu mu tër gën te dóor yi itam nga jublu ci yar ko waaye bu ci jublu ngir xeex ak moom wala ngir mere ko sa dañ naan boroom xam-xam yi dañ ciy sàtt bu fekkee ne leer na la dóor ya du ca jariñ bu fekkee dóor ya leer na mën naa jariñ lan la wax waaye bu fekkee ne leer na la moom dóor ya du jariñ ndax li ñuy sàtt ci al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar dañ ko ciy sàtt wala sa mufdiyan li sarril akbar loolu suñu waxoon bu fekkee ne leer dóor yi mën naa indi leneen lu gën a garaaw lu mel ne que ñaari famille yi mën nanoo jaxasoo xuloo wala yu mel noonu bu baax waa lislaam dala koy tere wala suñu borom wax naan wallaati taxaafuuna nusuusahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna yooyu mooy étape bi nga xam ne mooy bunt bi suñu borom ubbil jëmmi nit ki ngir mu mën cee aw ngir ak dundam ak jëmmi këram mën a jekk. jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi macha allah leer na nañ mbokk mi day laaj mu ne la mooy ndax jullit bi sañ naa takk jigéen goo xam ne du ab jullit ku mu bokktal diine moo xam ab yéefar la wala mu nekk ab kitaab yi ndax sañ na ko denc soxna. waaw bu dee koo xam ne day nekkul ci jenn diine moom dëgganut ab jullit mu koy takk moom ab jullit dëgganul muy takk koo xam ne nekkul ci yenn diine waaye nag bu fekkee ne jigéen gi mu ngi ci diine mooy diiney chrétien wala siif kooku moom lislaam may na ab jullit mën na ko takk waaye Maalik moom da koo sib lool sax ngir la cay mën a juddoo Maalik saa yu ko sibee rek am na yeneen yu ñu koy bàyyi xel ay dara yu mën a topp li mel ne que nit ki tey bu fekkoon jullit bi dafa takk ab chrétien tey ci luwaay tubaab yi bu ko takkee yàlla mën naa def moom jullit bi mu faatu bu fekkoon am na njaboot diggante bi bu faatoo njaboot googee mën naa jigéen gi mën na koo nàmpatal ci diina jëm nekk yaa ngi dégg wala sax yàlla def ñu tas ñoom ñaar su fekk na am na njaboot buñ demee ci seen luwaay yooyu mën nañoo jox jigéen gi dëgg njaboot gi wëlbati ko ànd ak jëmmi jigéen gi ànd ak moom ci diina jëm nekk waaw yu mel noonu nag moo tax Maalik di ko sib
sib gu tar sax li gën daal jullit bi bu ma nee mu takk jëmi ab jullit ne moom rawat na lu waaye tubaab yi bees yi léegi daanaka jigéen daanaka moo fa ëpp doole ci góor wallahu taala alam jërëjëf sëriñ bi mu mel ne loolu xaw naa dëppoog sëriñ bi tënk gi mu tënk nit ñi ci Maliki yi wax ne munawwara waaye mutahhara maanaam comme laab googu mooy li sëriñ bi wax yi muy si yëpp day nekk yoo xam ne day nekkaat di gàkkal ci diina ji moo tax sëriñ bi tënk ji taalibe yi moo tax taalibe yi kon war koo bàyyi xel bu baax a baax kon mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àttab waa ji nga xam ne dafa njaaloo bi mu njaaloo jigéen gi nag ba jigéen gi jëlee ci ab ëmb laataa jigéen ngay am doom mu gaaw daal koy denc ndax kooku luy àtt bi laaj boobu sax day mel ne ñëwoon na waaw jigéen moom dañuy wax ne saa yoo xamee ne nit ki njaaloo na ak jigéen ki ba yàlla def ab ëmb sosoo ca ñu gaaw ko may loolu day faral di am lu bari bari loolu bu fekkee ne moo xam jote nag moo xam jotegut ak moom sëy bu moom dañ koy dindi dañ koy tas bu dee nag ba am doom léegi ma des na koo mayaat moom waaye bu fekkee ne njaalowut ak moom xëy na ëmb bi feneen la ko jigéen gi jële waaw moom ñu may ko waaye yëgul ne moom jigéen gii dafa tollu diggante léegi ban may ko nag ba mu jotee ba noppi gannaaw jote ga nag muy doog a xam ne kat kii dafa ëmb bu boobaa sëy bi dañ koy tas sa ñoom ñaar dañuy araamante comme mag ak rakk nii araamante noonu lañuy araamante dootu ñu mën a takkante ba faw allahu taala alam jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi mbokk mi day laaj mu ne lan mooy can ak tamit bu ñu bëggoon a xam ñaata lay tollool ci CFA moom can can day bu ne aqallu sadaq mooy gën gaa néewi can nga xam ne kuy takk soxna loolu la woyofalal sëy ba moom faaw nga joxe ko loolu bu fekkee ne ci mazhab Maalik mu ngi ko tënk ci rubu dinaar wala salaasu darahim ci dërëmi yoon bu njëkk ci lañ daan jëflante rubu dinaar mooy tolloog mooy benn garaam ci or bu teg sumunu garaam bi maanaam 0,625 benn garaam bu teg 0,625 ci garaam loolu nag boo bëggee xam lu muy tollool ci xaalis bii muy CFA bi wala beneen xaalis bi mën a doon da ngay laaj benn garaam ci or bu tegal 0,625 lu muy jar ci CFA bu la waxee la muy jar rek bu fekkee ne am nga loola am nga aqallu sadaq am nga can waaw loolu mooy can gi waaye nag foo ci or lañ koy tënk sa or bi tëkku day ànd ak jamono ji way yenn saa yi day gën di yokku ci jamonoy sëñ bi waxoon na ne 1000 francs la woon bi nga ko nattee ci rubu dinaar 1000 francs la woon waxoon na sax ne lu waay woomal bu mu jéggi ci ak can 1000 francs ki nga xam ne itam dafa néew doole amul bu mu jéggi téeméeri juróom fukk waxoon na ne sax 1000 francs yi ëpp na tuuti rubu dinaar mu dee jamono yi dem ba ci jamono yi Sëñ Fallu wax nañ 15000 bi ñu ko xoolee ñetti junni la nga xam ne kon tënk day ànd ak jamono yi wéy ci jamono yi mujj yi nag bu ñu xoolee wax nañ la mu ngi tolloog 25000 maanaam juróomi junni ak ñaar téeméer loolu mooy li nga xam ne mënta ñàkk ci ak can boo joxee lu ko yées sëy ba du baax tey boo joxe woon juróomi junni du baax waaw kon loo néew doole rek loolu day nekk ak mooy xaqullahi fi ziwaaj mooy àq suñu borom ji nga xam ne mënta ñàkk ci ab sëy boo ci amul rek du baax mën naa bañ a am nag ci jamono ji ñuy maye waaye nag boo demee bala ngaa wéet ak ndaw si faaw moom nga dogal ko can gu ma sëkk wax nañ ne boo ko takkee sax mu jaral nga takk ko rek moom yaa ko war a jox genn wàllu can bu wéet amee nag nga jox ko genn wàllu can gi ci des allahu taala jërëjëf sëriñ bi ci tontu yi mu mel ne loolu boo nekkoon laaj bu mujj bi waaye tontu yëpp macha allah dañ ko tontoo leer na lool ñaan suñu borom mu yokk xam-xam bi te dëgëral ko kon waa mu assasa bi ci njiitu Sëriñ Sam Guédé ci kilifteefu Serigne Abo ñu ngi leen di fàttali di leen yëgal conférence yi nga xam ne moom la ñu def ci ajuma ci ngoon ci barab ci jumaa ji tey ñu war a waxtaane az-zikru ahamiyatuhu wa adabuhu maanaam tudd yàlla importance bi ak teggini ñu war cee ànd ak suñu xamidu suñu jiili mu suñu xamit moo war def waxtaan wi insha allah ñu tuddee ko nag daa koy darajaale waa kër Serigne suñu Xaasim Mbàkke mu suñu aafe di ñaan mbokkee ñu teewee ko bu baax insha allah taala assalaamu aleykum wa rahmatullah